asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité bala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bik fi 94 Walf Sénégal kay faxaal bi xeer misiyan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn voilà tey nag dañuy ñëw ci xale boo xam ne nii mi ngi wër réseaux sociaux yi benn vidéo boo xam mi ngi wër réseaux sociaux yi muy Ameth Ndiaye nag ak mbaamam mi wax dëgg yàlla ak jamono ak fii mu toll ne kenn ku ci nekk am nga ci am njàngat mu rëy voilà Ameth Ndiaye voilà yaakaar naan ak mbaamam mi ku dem ci suratul baqara voilà suratul baqara ku fa dem voilà da nga xam ni suñu borom rek kay suñu borom voilà ndax sag jamonoog lay xew waaye Ameth Ndiaye ak mbaamam mi wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk war ngaa xam ni suñ borom lépp loo xam ne fàggul na la ko moo xam mag nga moo xam ndaw nga foo mën a nekk ak loo yàkkamti rek maanaam loolu suñ borom dina la ko jox voilà moo tax Ameth Ndiaye ak mbaamam mi wax dëgg yàlla wër na àdduna bi ci nag ay sabab yoo xam ne ne teg na ko ak xelam jëfandikoo xel nga xam ne chaque jour maa ngi wax ne suñu borom xel lay waxal waaye dañ ci ñëw Ameth Ndiaye ak mbaam mi kenn ku nekk ak ni nga ko gisee kenn ku nekk yaa ngi ci indi sa xalaat ak sa gis-gis voilà bu ko defee tamit danañ ñëw ci sunu yaay Aïda Mbodj borom deer parfois dañ naan yaay Aïda Mbodj borom deer voilà yaay Aïda Mbodj nag moom moo deer xanaa kay dañ la koy neexale rek waaye doo borom deer de déedéet voilà parce que deer daf fii continuer di ne te deer doo fi sax yow voilà gis day ñëw keneen remplacer la foofu noonu kan moom moo deer sénégalais yee ko moom kan loolu na leer voilà chaque jour dama koy wax dama ni chaque jour yéen ñi nga xam dañ leen ni jox ay poste du yéen a gën a muus nit ñi de yéen a ëpp xam-xam nit ñi de yéen a ëppum njàng de déedéet yàlla moo dogal nga nekk foofu noonu voilà waaye ay sunu yaay Aïda Mbodj dinañ ci ñëw ndax gis nañ sénégalais yi tamit ñi ngi def ay réaction yoo xam ne nii voilà ñenn ñi jàpp nañ ne sunu yaay Aïda Mbodj daal ni muy doxalee ci deer neexu leen ñenn ñi nag wax dëgg yàlla jàpp nañ ni yaay Aïda Mbodj defu dara xam nga àdduna moom noonu la waaye lu am rek nañ koy waxtaanee lu xasee ñëw ci penc mi nag ñun danañ ci indi sunu xalaat voilà wax dëgg yàlla danañ ci indi sunu xalaat ba ñenn ñi sax ñu ngi naan voilà moom ci ancien régime yi la bokkoon ak yooyu yëpp rek xam nga am ñoo xam ne voilà doxalin bi la rek doxalin bi moo tax boo nekkee njiit yombul njiit dafa metti xanaa xamu nga doon njiit ci nattu yi la bokk voilà nga doon njiit jiite ay nit am nattu bu rëy la voilà kon loolu yaakaar naa ne muy Ameth Ndiaye ak sunu yaay Aïda Mbodj dinañ ci ñëw leneen luñ ciy toftal wala leneen luñ ciy tegaat rek ñu tegaat ko ci te xam ni voilà lépp lu ñëw ci penc mi daal dinañ ko waxtaanee ñoo bokk Sénégal bokk ndey bokk baay rek di xàccandoo di dóorandoo rek waaye du tee rek wax dëgg yàlla voilà dañu war a wax nag ñu wax ko ndax sénégalais yi ci boppam ñun ñoo leen fi nekkal ndax man gars yi nee na man maay télé askan bi télé askan bi de gars yi moom ñu ngi noonu rek voilà kon dañuy ñëw ci Ameth Ndiaye xale la boo xam ne nii toogul rek ne yàccaaral mi ngi def ay pexem Ameth Ndiaye ci ay jaar-jaaram ci liñ jot a wax ci moom mooy ginnaaw bi nga xamee ne course mbaam mi am na ba pare dinañ ñëw ci course mbaam mi nag ak Ameth Ndiaye ni mu def pexe yi mu def ba bokk ci course bi ak Ameth Ndiaye tey jii ndaare gi mu jël tey jii fu mu ko yóbbu wëral na ko at maanaam ndaare gi mu jël ci course mbaam bi loolu moo laase Ameth Ndiaye moo tax mbaam mi xam na lu Ameth Ndiaye xamut waaye Ameth Ndiaye tamit tur wi nga xam ne du ko jël porté ko tur woowu tamit day tur woo xam tur yéeme la tur màgg la ci suñ borom tur lu woo xam desul benn yoon ginnaaw moom Mouhamed voilà kon loolu tamit am njàngat la moo tax Ameth Ndiaye point par point lenn lu ci nekk am njàngat la Ameth Ndiaye ni mu fexee ba doon maanaam ni mu fexee ba tudd Ameth Ndiaye ci biir liste bi ni mu fexee ni mu fexee ba ñëw ba bokk ci course bi voilà en plus tamit réaction yi mu def ci moom ak mbaam mi ba tey Ameth Ndiaye macha allah di wër àdduna bi partout dans le monde kon Ameth Ndiaye rek dèjà vidéo la te leen lu ci nekk ñun danañ ci jël point par point bi ci jiitu mooy Ameth Ndiaye
wax nañ ni dafa bëggoon a bokk ci course mbaam bi yor na mbaamam bëgg a bokk ci course bi waaye xam na ni moom turam nekkul ci liste ba waaye fexe na ba def ay pexeem ñëw ak mbaamam laaj ci xale yi foofu noonu dajeeg benn xale mu ne ko yow noo tudd mu ne ko Ameth Ndiaye mu ne ko yow da ngaa bokk ci course bi est-ce que yaa ngi ci liste bi mu ne ko waaw mu daati def ay pexem ba dem bokk ca rang mbaam ya waaw bu ñëwee ni ko yow noo tudd mu ne Ameth Ndiaye noo tudd mu ne Ameth Ndiaye voilà léegi loolu bokk na ci course bi déjà Ameth Ndiaye li mu bëggoon mooy jiitu ca kanam maanaam doon pee daal ndax doon pee victoire la waaye ndekete du doon pee ndaare lay jël waaye xamul ne ndekete ndaare gi muy jël mooy yëkkate aw turam te mën na cee amee lu ne ndax xam naa ni ndaareem gi dina ko jural ay millions loolu lu ma leer la ndax sénégalais yi xam naa leen dinañ ko éviter ci télé yi Sénégal dafa bari ñu baax ñu mën a solidarité ñu mën a yërëm nit ñu mën a jàppale nit ñenn ñi dinañ ko woo di ko may xaalis ñenn ñi dinañ ko woo di ko may ay téléphone ñenn ñi dinañ ko jàppale kon nga gis ni maanaam kon mbaam mi xam na lu Ameth Ndiaye xamul waaye nag avant mbaam mi Ameth Ndiaye daa jéem moo tax kenn ku ci nekk ak foo mën a nekk bul yokkat benn yoon chaque jour dee ci nekk rek bul découragé ndax yàlla fa ngay découragé rek foofu lay indee mbiram te dafay bëgg ngay sabablu di sonn bëggul ku yaafus bëggul ku ni yàcc rek tey Ameth Ndiaye bu ne woon yàccaaral dégg course mbaam ba rek te yor na mbaam te bëgg naa bokk ci course ba kan pexe yi ma def nii tey jii ba mu jural ko lii tey di am waaye fexe na ba def ay pexem daal ba bokk ci course ba mbaamam jël ndaare ba tey gis nga ko tey ndaare googu mu jël noonu tey jii mi ngi mel ni tey jii moo jël paye tey jii ki jël paye sax kenn xamu ko ki jël ndaare lañ xam muy Ameth Ndiaye loolu mooy maanaam dafa sabablu te suñ borom dafa bëgg kuy sabablu voilà dafa utiliser tamit xelam ndax bu utiliser wuloon xelam amaana kon du agsi fii voilà moo tax nit moo xam mag nga moo xam ndaw nga moo xam góor nga moo xam jigéen nga lépp looy def rek na nga ci utiliser sa xel voilà parce que xel moo ko indi fii tey ndax xel moo tax mu dem daje moroomu xaleem ne ko loo tudd mu ne ko Ameth Ndiaye mu ne ko ndax yaa ngi ci liste mu ne ko waaw mu fexe ba buruxlu foofu xelam la utiliser voilà bu fekkoon xale yi léegi la mën na ne ko man da yor naa sama mbaam voilà man bëgg naa bokk ci course bi nan lay def ba bokk ci course bi dañ koy dàq te nan ko non liste bi saye mat na